nga xamante ni mooy mbokk yu gis ñëpp di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax di siyaar sama naataango yi dañ ma jiital rek mais samay doyen ñu ngi fi ku mel ni Jara mu ngi fi naan faal ñëpp fi papa yow da ngaa baax rek mais fi ma taxaw ni ñëpp mën nañ ko taxaw di jéego bu baax a baax tant rek bi ñu commencé si tàmbali papa yaa naan jox nga palmarès si Bébé Balla man damay wax saa su ne fi tool ni waroon na ko dépassé mais nag làmb moo demee noonu champion la Bébé Balla boo xoolee bu ñuy def dernière sortie gaaw di ak ki nga xamante ni mooy Tek Choc donc Bois Vocal la daan bu gën a yokk bu champion boo xamante ni kenn dootu ko naa table Bois Vocal nekk champion confirmé parce que combat yi ñëpp ci kii doon bu ñëw daan ko avec la manière bu war a demaat ci benn bis boo xamante ni inch'Allah le 25 décembre di nga dem ak kii di Boy Pire Boy Balla ñu fekk ko fi gis bu gars yi tar ko bii mooy deuxième sortie si école de lutte Falaye Baldé bii mooy deuxième sortie gars yi gis nañ ëmb nañ ko waa fi ki jëm ñëw soq mu ngi fi soxantu boo seeraas bu ngi fi ñoom si ngom ñoom sondel ñoom ñëpp a ko andi Pikine tar ko Jacob Baldé ñëpp ñoom Jacob numéro 2 ñëpp gars yaa ngi nii tar ko ñoo fekk si gis mu nekk image bu naaj bi Pikine balaa ñuy dugg nag ci biir waxtaan bi dañuy jox mbër mu nuyoo question yi soog a tàmbali ñu dal ci boobu bu baax mbër maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. waaw maa lay fay di wax alhamdulilah bisimilah yàlla. maa ngi sant ñëpp ah. xoolal caméra yi di nuyu bu baax a baax waa Pikine bu baax a baax di nuyu tamit waa Kati Diakhar bu baax. micro yi na wàcc. Bébé Balla waxal ci kaw li ñu dégg la Bébé Balla. waaw ñu dégloo di nuyu bu baax a baax waa Pikine bu baax di nuyu bu baax a baax waa Kati Diakhar di nuyu waa Aynoumane di nuyu Midi Cheikh Badiane maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Pikine bu baax a baax di nuyu sama papa bu baax a baax di sant sama yaay bu baax di sant sama soxna maa ngi sant tamit waaw di sant tamit waa Curuba xam nga su ma limee damay jóg waa Eydieye waa Kapo di nuyu bu baax a baax waa Sixième Sens di nuyu waa Alimango di nuyu waa Sandika waaw su ma limee rek damay jóg di nuyu Talibet waa ko ñu mer taxu maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama mbokk yi ñu fi dëkkal muy waalo yi maa ngi leen sant bu baax di leen bëggee di sant tamit waa koñ bu baax a baax ñoom ñëpp ñu si nekk naa li ma taxawoo ak ñu may jàppale di sant tamit Jabañ Samb Nourou la ñu jàppale si combat bi ma may sant bu baax di sant tamit di nuyu tamit ndax gox boo ñëwee da ngay nuyu borom kër bi waaw di nuyu bu baax a baax chef de quartier bi nga xam moo nekk ci koñ bi maa koy sant bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp Diawara ñëpp Alaay Fall ñëpp Kala Fall gars yëpp su ma limee rek damay jóg waaw Cheikh Dora maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ñu dem ci question yi après mu sant gërëm. am na solo après di nga sant après di nga sant am na solo sa diggante ak Boy Pire dañ bëgg nga ñëwal ñu ci ndax dañ ko jëli kaataan ko suñu kàddu mu wax ay kàddu yoo xamante ni jëmale ko ci yow da ngañ bëgg nga wax nan nga waajalee Boy Pire ndax nag loolu moo ñu fi dajale tey sant gi am na solo waaye wax ñu ci Boy Pire. waaw Boy Pire li ma koy wax mooy bariwul moom waaw baax démb waay Boy Pire li ma koy wax bariwul nee naa ko moom ak itam seeraas la rafet bee ñaaw bee bu koy neex bu koy naqari waaw nee naa ko bii nii yooyu ñi ma daan daanoo leen ñi ma daan gën a taatu ñi nga daan nee naa la ay mbir rek a fi daan gëmoo ma ay nekk ci tolo toog na nga jox nga daan leen bii nii yooyu waaw mu dama bëgg nga xam loolu le 25 nag yàggutul ay waxtu la rek lépp lépp incha allah rabbi ak ci woo ñëpp waaw ñaan yàlla may ma ndam ci kawam incha allah rabbi dañu am ndam ci soobee yàlla. maa ngi fi nga dugg see yaa Fallou xeex bi nga gën a favoriser si làmb da ngaa bëgg a xeex ak moom wala ngaa bëgg xeex ak moom ba ci xeex bi mu ñëw nga dàq ci bëri. waaw saa yu bëri ñun lépp la ñuy def bëri ab dóor la ñu wax am na kon damay indi lépp ay pare ci tous les côtés incha allah rabbi damay ñëw xeex damay ñëw bëri moom nag ñoom dañu ma cante yi rek ak taxaw dëggal boppam rek bu ko dëggalee li ma ko wax rek dama demoon ba ay 1 minute 2 minutes 3 minutes ci boppam gars yi waaw ay dëgg kees fa ci gaawaay moom yaa bi mooy kees fa ci gaawaay topp gaaw kees fa ci gaawaay topp gaaw
fekk naa moom 3 minutes am naa ko def te jàngatu baraata la waaye jarul soow lambaay laa ko indi bu sedd bi booy pir nee na wala ëpp doole waaw loolu waxi mbër la nag ay waxam ñoom ku ñëw jàng ci loolu te bu doon ñëw ba jàppee mu jeex kon loolu man mis naa wax doogu picc dëgg dëgg gën laa la wax waaw jàkkaarloo moom wax la moom pire picc dëgg dëgg gën teew sax ci woon ba ngay wax loolu ba ko yow toll nii yow dëgg la sa bopp rek li la ko doole rek lay jàpp tànk sa tànk boobu noonu ngay wax boobu laa ko nga xool lan la wax ci tànk bi nee na bu ma ko jëlee xam nga ko bu mag la day jéem a teg xel ay boo ko jëlee jëli wala ci tànk muy gën a rëy na ko law mu xool li ko dàq bëri gën ko dàq bëri tànk yaay jël seen tànk du ma def ak ñoom seconde yamale ko ci suuf waaw moom fa lay jaar incha allah naar bismillah joxo micro joxo Babacar joxo micro non grave ba dina dégg bébé ba dina dégg ziar la sama sa waaj waay Balla ginnaaw ba ñu yow ci yàlla jox la salaat waay di waa gox tey ngay daje ki nga xamante ni mooy Boy Pire ku nga xam ne Boy Pire géej waay la nekkoon ñu ci waalo tey bu jigéen ci waalo dellu ci ay mbokkam yëppal ma ñoo nekk première sortie ku nga xam ne ni waaye ba combat da leen di ñëw tey première sortie Boy Pire ñu war a daje yow loolu est-ce que loo xam ne loo xamante ni dafay def ci yow waaw moom li ma ko wax rek moom daw ko peloton la moo tax bu ko mën boppam bu jugee sax jëmbal bay def xel bay retour na waa ñu nag dañoo gëm suñu bopp toog biir Pikine muy neex mu ñu fay fekk muy naqari mu ñu fay fekk voilà muy premier sortie ma deuxième sortie loolu moom la concerne fi mu dal nag ci ëpp na dal fi mu dal baaxul nag mënoon na xool nag keneen nag mu jëkko nag soo ko ci moom mais du si man fii voilà fii dafa dëgg fii kenn fët moo fi nekk waaw ci gaawaay am na solo ku nga xam ne ni Boy Pire day bëri day xeex mu nekk mbër bu naqaree sant tey am na looy bàyyi xel ci moom Boy Pire amul lenn may calculé ci Boy Pire lu ko indi maa ko daal bu xeexee maa ko daal xeex bu bëri maa ko daal bëri buñ ko gaaw kon amul lu may calculé ci moom sama kan kan la yàlla joxal Ndiaye ak Boy Pire xeexam moom loo xamante ni kenn musu ko xeexam pare nga pour loolu ci moom lay dépendre bu bëggee bu dee lamb 10 minutes la 5 minutes bu ko neexee ñu bagante de rue yeneen 5 minutes yi moom ñu koy bu tàkk de doy ci moom lay dépendre rek moom la waaw li ma koy wax mooy lamb bu dee 2 minutes la te bu dee 5 yi nañ def bagante de rue maanaam moom am jaay joxal jóg bu ko neex ba kenn tëdd yeneen 5 yi bu ko neexee 1 minute yi ma jàpp ko daan ko loolu ci moom lay dépendre rek waaw Jaara question soxna Jaara joxal Jaara bu so bu amul question mu sant gërëm non baal mu sant gërëm kon Balla woote léegi woote papi waaw li may wax nag mooy maa ngi sant ñëpp ñëpp presse bi maa ngi leen di sant Saliya maa ngi lay sant di la sant Babacar Saliou Bégé maa ngi lay sant bu baax di sant Diarra di sant Fallou di leen bëgg yéen presse bi yéen ñëpp maa ngi jaay sama maa ngi koy sant bu baax saa ko si combat bi na ko yàlla dafa jàmm waaw di sant tamit Baye Fall yi nga xamante ni sama gars yi ñooy nekk sama kër di ko di kontaan ci ñoom bu baax a baax di jéem tamit waa koñ bi ñëpp di leen woo tamit di leen woo ci combat bi